Ron la ñuy gën a wax Arona Ba donc voilà je suis en fait le coach joueur de l'ASC Deggo de Kër Mbaye Fall ASC bu bees la ren la ñuy doog a door donc voilà ñun ñoo fi nekk ñu ngi ci terrain bi di commencer liggéey bi bon depuis presque 2 semaines. mbégte lañ ci yëg mbégte satisfaction bu mag lañ ci yëg parce que d'autant plus que yow sax waxal nga ko sa bopp depuis des années ñu ngi wër ASC mënuñu am donc depuis 2003. man maa ngi fi depuis boobu donc chaque année ñu wut ASC chaque année ñu nekk ci ñu ñuy refuser l'ASC par ay détails yu ndaw donc détails yooyu def na que ñu am expérience plus d'expérience ba ren ji 2021 ñu accordé ñu ko ça fait presque 18 ou 19 ans comme ça ñu ngi wër ASC ñu koy doog a am ren donc mbégte bu rëy la satisfaction bu mag lañ ci am tey bu ñu joxee ASC. au départ mbëbët bi moo doon comme dañu yàgg rêvé di xaar ASC pour mën ci jouer malheureusement joxuñu ñu ASC boobu ñu koy xaar di xaar en tant que joueur loolu waraloon sax ñuy jouer ko ñu jàmbur yi loolu waral ma wër fépp laa jouer jouer naa Guédiawaye jouer Pikine jouer Dakar jouer fépp ci Sénégal amul fenn fu ma jouer wul nawetaan mais nag suñu expérience ak lu ñu dund or suñu koñ loolu moo waral tey ñu nekk fii nii mais au départ dañu bëggoon jouer juste pour nekk joueur mais situation moo ñu obligé moo ñu xoj ba tey on est obligé ñu xool ni ñuy def revoir suñu position par rapport ak coaching bi par rapport ak joueur bi aussi quoi looloo tax ñu jël renu équipe bi mën ko coacher aujourd'hui. waaw xam nga du lu jafe parce que avant ASC bi di taxaw en fait on a toujours joué si biir koñ bi ñu am benn équipe boo xamante ni ñëpp xam nañ leen si ASC Njaago bi la ñuy wax quoi donc équipe bi noonu la tudd woon équipe bi nag jot na remporter ay tournois yu mag fii nii avant ñuy am ASC Deggo donc équipe boobu noonu tey bu ñu doon génn koñ bi yëpp ñuy topp koñ bi yëpp doon ànd ak ñun di ñu supporter di ñu motiver ba tax ñu doon gagner tournoi yooyu noonu donc loolu continuité rek lay nekk je pense que ni ñoom seen li ñuy xaar ñun xam nañ ko bu baax a baax dañuy xaar si ñun ñu def année bu baax comme début la mais ñun ñoo gën a exigeant envers supporters yi tamit doog exigence yi ñun donc ñun xam nañ bu baax a baax bu ñu supporter ñu jox ñu lu bëre mën nañ leen ko delloo ci biir terrain bi donc ragaluñu loolu. déjà booy doog a commencer en fait poste bi du diisee noonu donc comme li ñuy wax rek ci tubaab il faut avoir les moyens de ses ambitions malheureusement xaalis boobu noonu peut-être bi ñu war a soxla pour mën a jël loolu yëpp man ma nekk joueur loolu amuñu ko fii pour le moment loolu moo poussé que ni ñu xoolaat suñu position mën a coacher équipe bi parce que expertise bee ngi fi expérience bee ngi fi vécu bee ngi fi je pense que bu ñu joxantee la main dans la main incha allah mën nañu def dara ren. nga yaakaar ne sa équipe dina fa toll ci nawetaan xam nga dama naan ñun ñu ngi ci poule B. si boo leen xoolee bu baax ñu ngi si poule B nag moom la ñuy wax poule de la mort voilà poule boo xamante ni dafa regrouper ASC yu mag yi dafa regrouper ASC yi nga xam ne jot nañu def preuve fii nii ci zone 14 maintenant par rapport ak poule ak équipe yooyu noonu ñun ragaluñu c'est vrai que ñun la ñuy gis comme petite poussette bi ñun la ñuy gis comme outsider yi mais ñun suñu bopp ragaluñu loolu noonu je pense que ni bu ñu xasee góorgóorlu tuuti première match yi ñu am taxawaay bu baax je pense mën nañ génne si poule bi à partir de là bu ñu génnee si poule bi nag ragaluñ dara mën nañ dem jëli pourquoi pas coupe bi wala ñu dem finale au moins pour première fois. waaw man moom sama message de toujours moom laay joxaat tey rek message bi mooy ñu joxante loxo. la main dans la main peut-être mën nañu réussir suñu mission voilà parce que en fait ASC yëfu ñëpp la ñëpp ci bokk jaaykatu pomme bi jaaykatu banana bi ki nekk ci bopp ku gën a ndaw ba ci gën a mag ñëpp a bokk ASC bi je pense que bu ñëpp góorgóorloo ñu joxantee loxo je pense que war nañu mën a def dara d'autant plus que ASC bi déggoo la tudd te déggoo ku ko dégg rek ça sonne bien mooy dañuy déggoo suñuy biir te déggoo boobu noonu incha allah dinañ ko fas yéene wone sur le terrain en dehors du terrain pour mën a def lu baax cette année. BNTV ñu ngi leen di féliciter di leen encourager en fait di leen sant di leen gërëm d'autant plus que yow Bathie yow moom xam nga depuis toujours ñun xam nañu li ngay représenté ci zone bi li ngay représenté ci l'audiovisuel te ñun tamit xam nga duñ des ginnaaw incha allah ren ji benn bi ak BNTV ak Deggo je pense que ni ren donc ba final incha allah waaw ba indi ko fii nii Tol Dias plus précisément Deggo xam nga affaire bi neex incha allah ñu ngi lay BNTV ñu ngi leen di remercier bu baax a baax waaw di leen remercier di leen wax mention spéciale yow Bathie kontaan jaajëf.